gi ñu tudd benn waliyu du Tidjane nga ni yàlla nañ yàlla tas ci barkeem dafay doge ci tariqa bi waaw ñi jarul xeeb nag yàlla nañ yàlla tas ci barkeem loolu kese mooy ziar di ñaan yàlla tas la ci barke nit loolu aynu ziyaarati ziar loolu rek la moo tax doo ko wax ku dul taalibe comme dafay baat bu wolof tàmm mu jege ñu xawlu nafaxna allahu bi barakatihi mimma yajibul qat'u dafay bokk ci liy dog taalibe ci saasi bismillahi rahmani rahim ilahiya fawattu al umura jamiaha ilayka fadabbirha bima shi'ta waltu fi وسلمني اللهم يا ربي واحمني وخذ بيدي وامن وجد وتعطفي يا همة السيق احضري لنا بهذا المحضر فلتعطفي بنظرة بها أنال وتري أتكلم معكم عن مدد مولانا سيدي أحمد التجاني السلام عليكم ورحمة الله نيونغي لندي نيو فتبارك الله ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi jiital ci nuyoo bi fa tabarakallahu Moulay Serigne Abdal Azim Sy ibnu Serigne Sidi Ahmed Sy ibnu Cheikhul Khalifa Serigne Babacar Sy ibnu Cheikh El Hadj Malick radiyallahu anhu sëriñ bi ñu ngi lay jox sa ciru maam yi nga incarné yépp di la ziyaara ci guddi gi sa guddi maam gi di la ndokkeel di idaafa sunu mbég ci yow ay mbég yu bees yu ci tegu toujours waaye rawatina bi nga agsee tey ci xadara bi fa tabarakallahu kuy njaboot rek bég na tey ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax ñu ngi lay ñaanal yàlla ñu ngi ñaan sa dugg ci yëmbal asegna bi ci guddi gi ci xadara sunu sang bile hada zaim mawlaay Ceerno Ahmad Tidjani Taal fa tabarakallahu nga xam ni ko yàlla defal min faydil ilahi lépp rek fa tabarakallahu te génnul sa maam yi nga am yépp te ngeen bokk maam yi ñu ngi leen di ndokkeel ci seen guddi gi si Malick xadrata Cheikh Ceerno Ahmad Tidjani Taal marabu ñi ngi lay nuyu bu baax Taal ñi ngi lay nuyoo làmmiñu bépp soppe ñi ngi lay ziyaara ziyaara yam ci tariqa bi yépp ndokkeel la ci sa guddi gi Mawlana Cheikh moo la ko jagleel ñu ngi ñaan yàlla na nekk njiglaay ci ñun ñu wuy si waaye itam yàlla na nga muurloo bis bi nga yàgg ko fekke ak sa njaboot yépp ñu ngi nuyu nag jotaay bi yépp nag et sëriñ bi ñu ngi ziyaara sa délégation ndokkeel la ci coono yi ndax kàddu yi ñuy wax sax muy kàddu dalale la ko et El Hadj Mangone Diop mii moo ko moom ak sëñ Nuuxin Male nga xam ni fa tabarakallahu xam nañu sa cofeel ci fa tabarakallahu
ñu ni xam nañu sa cofeel ci Thierno Sidi Ahmed Tidjani waaye xam nañ cofeelam ci yow ñu ngi lay ndokkeel ci yiw yooyu yépp e tabarakallahu nuyu mboolem ko fi teew nag nuyu Thierno Issa Dia fa tabarakallahu nga xam ni ku miin sëriñ bi rek miin na ko ak moom ci bépp jotaayu yiw muy léppam nuyu sunu soppi bi di Thierno Sidi Ismaïl xam ni minal udaba il ajilla boo déggee wayam wala jëfandikoom rek ci li ko yàlla defal ci langu arab da nga koy sopp ak mboolem xadara sëriñ bi ñu ngi beral nuyoo ñi doon way yonent bi ñu ngi nuyu ñëpp ci guddi gi di leen ci ndokkeel xam naa ku guddee sax du guddal ñu ngi nuyu sunu waajur wi ci biir di sunu yaay Haja Ramata Baro jalalatul ñu ngi lay ziyaara bu baax a baax Baro di la ndokkeel ci sa guddi gi waaye nga nuyoo boobu nga laafal ci jigéen ñi yëpp ak njabootu daara ji yëpp nag Cerno Abdullahi ñu ngi lay nuyu nuyoo tagkat yonent bi yëpp ñu jox ko Alaaji Makumba Sekk fa tabarakallahu Cheikh Alhaaji Malick Pape Diop Ahmadul Habib Ibrahima ak taabal bi yëpp waaye sunu mbokk mu baax mi itam ñu nuyu ko nga xam ni mbaax yi muy wax yëpp ak mu di ko def par modeste waaye di boroom xam-xam di sunu soppe Ceerno Abdourahmane Diallo muy suñu imam fii ñun jàkkaam la ñu dëkke waaye dañuy yàkkamti ayam jot ndax bu defee bayaan xadara bi dana ci sagu kuy taalibe Tijaan dana ci sagu man bu ma ñëwee muy jiite damay toog rek ànd ak mbégte mu fees muy aar nag mazhabu Malik ci jumaa ji dég aare ko xam-xam ak i qawaid shar'iyya yu wér loolu ak mbaax yi ñu xam ci moom yépp ñu ziyaare ko ñu ngi fi gis léegi sunu soppe bopp nga xam ni ñoom ñépp fonk góor gi moo leen indi imam Papa Abdullahi Ñang ak sunu soppe bopp di rakkam sëñ Aline di waa kër maam Aliyu Ñang ñu ngi leen di jox seen cër yéen ñépp fa tabarakallahu sëriñ bi sa njaboot yi rek ñoo fi nekk xam naa lu gàtt la ñuy def say soppe rek itam ñoo fi nekk wax naa toujours bu ma lay tijjil ni yow de yomb nga présenté ndax sa nisba du réer yàlla defal na sa maam Cheikh Alhaaji Malik fa tabarakallahu lahu rutabun fi diinin baadiyatun fa akramahu almunazzilu zul bayaani lahu himamun tasaamat aliyatun ala xafwi alxaqaiqi bimtinaani samaam sëñ Babacar moo wax samaam Cheikh Alhaaji Malik ni yàlla daf ko defal ay martaba ci diine waaye yu feeñ nit dina am ay martaba te martaba yi du feeñ waaye maqaamam moo nëbbu waaye mu ni rutab yi mu am ci diine dafa feeñ lahu rutabun bi diinin baadiyaatun génn góor nettali ni dafa dem ca diggi àllu jolof ba ca gannaaw melax sëñ Malick Alaaji Malick Mbaj mii moo dëkk ca diwaan booba nee na waxtu fajar mi ngi tawu wax set ku ne xam ni tawu wax set mel ca melax ca nee na lu def ngeen fukki kilomètre ci àll nee na ma nga seen benn néegu sàkket ma nga joy mu dikk ba jege néeg bi ci taw bi pour seelu dégg ñuy rëkk naasiril xaq bil xaq mu ni dëgg-dëgg
Cheikh Seydi Ahmad Tidjani mooy qutbul wujudi waaye Cheikh El Hadj Malick mooy ni'matul akwaani fa tabarakallahu kon martaba yu leer yooyu ci diine yàlla defal ko ko waaye ci bii tariqa guddi gii nag di guddi gu ràññiku ci tariqam bu rëy bii ak mayam yi Cheikh Seydi Ahmad Tidjani muy guddi gi nga xam ni ci lañ ko takkal maqaamatul katmiya nee na axbarani sayidul wujudi bi anni ana al qutbul maktum ilayya mashafahatan laa manaaman gis nga axbarani sayidul wujudi gis nga moom bu dee gis nga xaatimi ibnul arabi dafa gént dégg nga moom dafa gént cheikh géntul de axbarani la wax informé nañ ma soloo na ma sayidul wujudi maamam xam nga loolu lu leer la mu ni bi anni ana al qutbul maktum mu ni ilayya mashafahatan yonent wax na ma man Mawlana Cheikh may qutbul maktum wa huwa maktumun wa rijalu tariqati maktumuuna gis nga tariqa la bu feeñ ci fukkeelu qarn ak ñaar te fukkeelu qarn ak ñaar di 12e siècle bi mu feeñ boo demee ci at-taraif wa taraib Seydi Muxtar Kunta nee na dafa niroog xarnu yonent bi di firi ay yëf yu tax mu niroog xarnu yonent bi mu ni ca la bokk mooy xarnu xutbul maktub te gis nga moom def na téere boobu lu jiitul Cheikh na Tidjani lu baree bari kon xarnam bi Cheikh feeñ ba noppi Cheikh feeñ ci diggi siècle bi muy 12e siècle di 1150 Tidjane ibnu Baba al Alawi nee na boo jëlee xasala mafqarul ula ayna wulit bi aynu madi za bi fatliha shahid xasala mafqarul ula rek moom 1150 la jàpp mu ni kon bi mu gënee àddina rek xasala am na moom cheikh mafqarul ula fa ñu mën a yem ci puukare ci kawe ak cange moom ñëwaale na ko moom cheikh waaye boo jëlee mawlidul xatmi 1150 bi cheikh gane àddina la jàpp mu gane àddina ci diggi siècle bi lu dul loolu jamono yonent junju na ni jamono am na ngëneel ndax yonent nee na yàlla du rusloo xeet woo xam ni lan yuxsi allahu ummatan ana awwalu wal masihu axiruhu mu ni yàlla du gàcceel xeet woo xam ni maa ci jiitu yonent yàlla Isa moo ci mujj boo demee ci risalatul ishraq mi ngi xamle nag te loolu moo jiitu Seydina Cheikh ci ñeenti téeméeri at lan moo tax xutbul maktum moom du mën ñàkk mukk sow jant lay nekk sow jant lay liggéeyee te fa lay tëdd te loolu ay mbir la yoo xam ni dëgg li mu làmbu ci ay secret yàllaa ko xam ndax xaatimul wilayatil xaas al muhammadi bi nga xam ni Mawlana Cheikh takkaayoo na ko ba noppi charte la boroom dafay dëkke garb waaye charte la boroom maqaamul maktum dafay dëkke garb anqa u mughriba fi maarifati xatmil wilayati wa shamsil maghriba Tirmizi alxakim ibnul arabi alxatimi nee na ci anqa u mughriba dafa téere bi
dafa wax mbiru maqaamul maktum ni mu jafee ba mu tudde téere bi anqa'u picc la moo xam ni amatul anqa'u mughriba dañu tumurankeel njuram fi maarifa xatmil wilayati wa samsi maghriba doon na ci jàngale borom maqaamul maktum bu dikkee ak yan jeexital foofu nag li sëñ Babacar ni ayak fii ka zannul xaatimi yazunnuhu li rutbati bu ka way hada al qutbi wa huwa munaziu ibnu arabi al xaatimi bu fekkoon moom géntam nga doy na ko sëñ Babacar nee na yow mi bëgg a worooti bay woote xanaa xalaatoo géntu ibnu arabi ga sax doyul bu fekkee da nga woru wala tànquwaayu leer yi nga bannantiku wala sa gént neex ba nga bëgg a woote sëñ Babacar di ay ak fii ka zannul xaatimi sa maam nee na xanaa njortal xaatimi la du la yee moom kat yazunnuhu doon na njortu ca sababu géntam ga li rutbati hadal qutbi ci nekkam kawnuhu saahibil maqaamil maktum wa huwa munaziu muy xëccoo cër ba ndax géntam gu yaakaarlu waaye doyul de moom gént na ba taalif ci téere ba wax ci ay wax ba bind bi naa xatamallahul wilayata fantahat ilayna fala xatmun yakun la baadi waaye doyul kon nag maqaama bi am na boroom boo demee ci iraatu araisi sumusu falaki al haqaiq al irfaniyati bi asabii maaya tarbiyatu fi tariqati tijaniyati sidi abil hasan al baqili leeral na maqaama bi boroom ni ko cheikh seydi ahmad Tidjani moome ak ni mu noté ci martaba bi ndax cheikh sijaada wilaya bokk ko toogul ca cat la da caa ferankulaayu yatarabbaw ala sijaadati lwilayati cheikh dafa ferankulaay ci basamuk wilaya loolu mooy lan cheikh na Tidjani xuus na wilaya xuus xaqiqatul muhammadiya dem ci xaqiqatul muhammadiya dem ci ba egg foo xam ni mu laajte ni hal wasala huna ahadun ndax kenn mës na agsi fii ñu ni ko fii nag am na ñaari waliyu kenn ki mooy Abdul Qadir Jili moom xuusoon na 1/10 mu xaqiqatul muhammadiya wa amma shayqaani faqad balaga nag wasatal maqaam ibnu arabi cheikhul akbar ak imaamul junaydi ñoom nag xuus nañ ba ci milieu bi waaye fa xalabahum al anwaar falam yamdiya ñoom nag bi ñu xuusee ba ci digg bi leer yi daf leen mëdd ba mënatuñoo xàmmee leer yi te loolu bu boobaa tëjaliyaat bi dootuloo ci mën a liggéey su fekkee leer yi dem na ba mënatuloo ko xàmmee doo mën a am maarifatan zawqiyatan suhudiyatan cheikh nag dem na moom faqat mada cheikhana ila an tatalasaqa bahru sirrihi bi bahri sirri jaddihi sallallahu alayhi wa sallam cheikh xuus na géeju xaqiqatu muhammadiya nag ba géejam gi dàmbe ak géeju maamam ci marajal bahrayni yaltaqiyaan baynahuma barzaqun la yabgiyaan kon nag seydina cheikh naane dem na ba ci leeram ak yonent bi borom ira a nee na bi cheikh demee nag mu dem ba jàkkaarloog anbiya yi ñuy naan ci seen géej waaye dafa mel ne benn verre boo xam ni xam nga fenêtre bi ci biir ki ci nekk ci biir daf lay gis
mais yow mi nekk ci biti seetu ngay gis boo xoolee sa bopp ngay gis boobu Cheikhuna Tidjani dem na ba dafay gis naanuwaayu anbiya yi fekk du naan ci seen naanuwaay nag ndax bokkuñu géej mu gis ni Seydina Ibrahima di naanoo ci leer yu yonent bi ni ko yonent bi di tëbbe ci baxrum mu gis ni yonent yàlla Moussa ala nabiyina wa alayhi wa ala ixwatihi ma afdali salatu wasalaam di naane mu gis ni yonent yàlla Daawuda di naane waaye moom Cheikh ci biir fa muy naan anbiya yi nag duñ ko gis li ko yonent bi di naanal duñ ko gis garanti tariqa boobu ñu defal Cheikh na Tidjani fondement tariqa bi asasuha ñu fondé tariqa bi tabax ko ci sunna mu génne ci sunna génn ci alquran moo tax Seydina Cheikh wax na bis mu ni waliyu alwaliyu laa yati bi shar'in jadid bal yati bi fahmin jadid mutamassikan bil kitaabi wa sunna mu ni waliyu do indi sharia bu bees dégg gu bees lay indi waaye dégg gu bees gi nag dafay am fu ñu ko tibbee mooy ci biir alquran déggu benn waliyu du génn alquran moo tax moom mooy benn waliyu bu mas a wax iza sami'tum anni shay'an fa zinuhu bi mizaani shar'i xam nga loolu ñaari affaire moo ci nekk moom xaarul nga dégg ci Cheikh xaarul nga dégg ci moom lu jar nga koy peese waaye daf la bëgg a wan rek ni mu àndeek yow ci dëggu iza sami'tum anni mooy bu ngeen déggee ñu waxal ñu warale ma wax jël wax ni maa ko wax mën ngeen ko peese fazinuhu na ngeen ko peese bi misaani shar'i moo tax tariqa bi sartam yépp ci sharia bi la branché moo tax Cheikh Tidjane bindul charte tariqa bi Cheikh Tidjane sarti tariqa bi ni mu jote tariqa bi la ko jotaale moo tax dina garaaw torop nit bëgg a jariñu ci tariqa bi te du respecté sart yi asartu maa yalzamu min adamihi la adamu wala yalzamu min wujudihi wujudun sart mooy loo xam ni bu ñàkkee lañ ca aj du am waaye nag mën naa am te lañ ca bëgg a matal du am boo amul suukar ak warga ak ndox ak safara mënoo attaaya waaye bu la neexee nga am ñeent yépp teg ko léegi est-ce que nit mën na defar attaaya tey te amul yi koy composé warga ak suukar ak ndox mu ni nag ku mënul loolu mënoo amee suñu tariqa ni nga ko bëggee yaa za tatarruqi samaam nee na yaa za tatarruqi samaam Cheikh Al Hadj Malick raa'iyan shurutaha illa fala tataab wala tatazalzali mu ni yaa za tatarruqi yow aji tariqa wulu ji di askanu ci ñun yaa za tatarruqi tafaul la yow mi ne ci ñun nga bokk sëriñ bi sa maam nee na raa'iyan na surutaha tariqa bi boo ko bëggee jël na nga respecté sart yi te ci lay junjee rek te daaneel mooy li ñu waxoon ci liy jëriñ nit ci tariqa bi ndax moom sax moo waroon nekk mawdu bi waaye ay ngant yu bari yu xat mu ni yaa za tatarruqi raa'iyan na shurutaha mu ni na nga gis nga na nga sàmmonteeg bu dëgër ca Abdurahman sarti tariqa bi mu ni illaa boo ko mënul
fala tatab e bul sonnu de ndax werd moom dafa metti bàyyi sa yitte yépp ni yaa ngi jublu tariqa bi ñu ni sart yi nga ni mu ni Seydi Hadji Malick nee na wa illa fala tatab wala tatabaddali bul soppar ñi de am na ñu waxoon Seydi Hadji Malick xasida boobu bi mu koy bind ñetti tontu ñetti tuuma la doon teggi waaye ba ma ca tax di wax dafa am ku waxoon ni sartu tariqa boo dégg bu borom tariqa bay dund la waaye bu faatoo sart ya bokkatu ca wax ba nag dafa jubul wax ba dafa jubul ka ko wax dafa bëgg di maye tariqa yépp ba xibaar ba siiwee Cheikh El Hadj Malick ni ko ñun nag suñu bos kaccet ko ci tijaniyatu moom ku dul tiijaan doo ci doxal doo ko maye moo tax tariqa bi ku ci woote bi nga déparé nga daanu bu dee da ngay woote ci tariqa bi am na ñu ciy woote xalifa yàlla sëriñ bi loolu de xanaa ngeen seet ko yaag sëñ Thierno dégg naa ñuy woote xalifa yàlla ci tariqa bi ak di woote ni ku ñëw ñu sóob la defal la nangam waaw dama bëgg xam li ngay dige mook nekk sunuk nekk tiijaan lu ëpp ab tiijaan moom bu xasee wuyu cheikh boo ko dee woowaat moom war na am fayda jutal ne war nga ko wax lu ko jar wuyu nga cheikh lim lay wax lu mu doon lim lay dig lu mu doon bu la diggee benn awraat bu ëpp doole awraadu tariqa bi kooku mënul nekk ndax awraadu tariqa bi bëriwul istixfaar bi ñëpp xam la salaatul fatiha bi ñëpp xam la la ilaha illallah bi ñëpp xam la waaye boo koy zikkar laissez-passer wala assurance bi nga xam ni sa tur lañ ci enregistré ca xaybu te fekk cheikh joxu la ko nga jàppe ci muqaddam bu wér doo ko am nga di ko zikkare ci isnu boo xam ni xadara yonent bi lay dal direct beneen dog du mën a am loolu am na tariq am na asraar yoo xam ni gis nga Seydina Cheikh mës na ñëw mu xëy mu ni rafaatul izna anil fatiha bi niyatil ismi mu yëkkati ko ci ñetti muqaddam mu nangu ci ñoom fatiha bi niyatil ismi loolu li muy firi mooy dafa bëri dog yu bëri sart surut yooyu nag loolu man sax dama kii ñii ñoo ko xam waaye sart yooyu nga xam ni boo demee ci jinaaya déedéet boo demee ci iraa nee na juróomi sart la ñuy zikkare faataatul kitaab bi niyatil ismi mooy asna al amali diiraa nga koy liggéey doo xalaat bu dellu ci àddina doo ci mébét am àddina da nga koy def li sanaa i wa sukri lillah boo koy liggéey da ngay bàkk yàlla ak di ko gërëm léegi nag tariqa bi di istighfar di salaatul fatiha di laa ilaha illallah astaghfirullah bi benn per bokkul ak moroom ji per bu ci nekk li koy yenu ci ay malaaka fu la ndéem dex foom dañ koy multiplier mu tolloog ñaareelu per bi benn peru salaatul fatiha juróom benni téeméeri junni malaayika ñoo koy yóbbu jàngandoo ko ak yow ci waxtu wi ngay jàng salaatul fatiha waaye ngay jàng sa ñaareelu per juróom benni téeméeri junni boobu ñu multiplier ko par 2 ñu jàngandoo ak yow salaatul fatiha dooley per boobu muy multiplier par 2 boobu la ñuy multiplier waat par 2 ci ñetteelu per bi te salaatul fatiha kenn du ko fayee àqa ëllëg ki def mboolem bakkaar yi zunub yi wal xataaya boo ko defee ba ñuy fay xuququ jaam ñi
kenn du faye salaatu ala nabi waaye xusuusan salaatul fatiha kenn du ko faye àq kenn te ki zikkar salaatul fatiha bi izni cheikhi radiallahu anhu di ko zikkar ci nekk kawnuhu tijaniyan mu nekk tijaan di ko werd dafa am benn compte assurance bu ñuy fayee aqam yi samaam nee na wal xazanaatu min wattabiaatu min xazainil majid la xasanatihim yu addiha al wadud tabiaat yi muy àq yi ñuy toppante dañu koy jële ci magasin boo xam ni xazainul majid la yàllaa ko préparé talibe Cheikh Seydi Ahmed Tidjani mu ni waaye la xasanatihim déet li Tidjane ñi liggéey ci tariqa bi ak seen yiwu bopp dañ leen koy aaral fayal leen seeni àq mu ni nag li nga xam ni dafay dog taalibe bi ci sens yi wa yarfaul isna fil xaal mooy nga tëbb ci benn waliyu te bokkul ci tariqa bi même nga wax nafaana allahu bi barakaatihi ñu tudd benn waliyu du tiijaan nga ni yàlla nañ yàlla tas ci barkeem dafay doge ci tariqa bi waaw ñi jarul xeeb nag yàlla nañ yàlla tas ci barkeem loolu kese mooy ziar di ñaan yàlla tas la ci barke nit loolu aynu ziyaarati ziar loolu rek la moo tax doo ko wax ku dul taalibe comme dafay baat bu wolof tàmm mu jegeñu xawlu nafaana allahu bi barakaatihi mimma yajibul qat'u dafay bokk ci liy dog taalibe ci saasi bokk na ci ñuy dog yi doge nag te ñu bëri di ko sàggane at tahawunu mooy doyadal tariqa bi doyadal gi mooy nu la neex werde am na ñoo xam ni nu leen neex werde bàyyi bor bu am juróom nangami fan ak fan yi werduma léeg-léeg nit ni fan yi werduma kooku am na balaa ci tariqa bi ndax mën na la dog waaye am na beneen problème loo dugg doo du sotti boo yoroon alalu àddina yépp yàlla martaba tariqa bi dina xatal ci sa kaw àddina moo tax tariqa bi noo ko def la la sa jamono di def bokk na nag ci gën a mën a doge ci tariqa bi mooy nga jël tariqa bi ba noppi di def al istimdaad di tëbbu ci keneen dafa am ñu ko garaawalut te ki ngay tëbbu du taalibe Cheikh Seydi Ahmed Tidjani di sàkk ci moom ay imdaadat tariqa bi dogul mbokk yàqul rafetoo dëkk yàqul kóllëre waaye yàlla moo dogal système u leeru tariqa bi système maanaam leer bi moo compatible ak beneen leer boroom xam-xami science yi dañ lay wax ni même boo jëloon fi mu ne ñaari ndox nga mélanger leen boo leen naana ndoowee da ngay soj ndax ndox yi duñu tolloo diisaay bu dee courant bi ci wàllu énergie da ngay gis ni Senelec bu ñuy installé jàng nañu fii li bu ci nekk am na turam am na yoo xam ni heure bu ñu leen boolee saf courant du tàkk léegi nag ci wàllu leer branchement bi nga am yow taalibi Cheikh Seydi Ahmed Tidjani bi li tax ñu tere la nga tëbb ci keneen bis bu raxee leeram dafay gàllankoor li mu fi fekkoon te du la jëriñ bosam moo tax faaw ñu nekk ñu dogg ci tariqa bi sëñ Babacar nee na samam aya salikan usluba shayqi tafarradan fa jam'uka bil mawla ma al ghayri shani'u ma al ghayri sha'i'u sëñ Babacar nee na aya salikan habib yow aji suubu ji usluba shayqi sama suubu waayu sëriñ tafarradan na nga kennalu
te mooy yoonu Tidjane mooy nekkal Tidjane rek après loo am baax na maanaam bu dee da ngaa bëgg a nekk Tidjane da ngay pare pour nekk Tidjane kot lu ca topp baax na mu ni fa jamuka bil mawla ma al ghayri sha'i'u nga boole cheikh ak keneen ñaaw na te gis nga cheikh Umar bi muy firi laqad harrama al mawla alayka tanakuhan bi an tajmaa al ukhtayni fal hukmu sha'i'u mu ni yàlla araamal na ci aaya ci alquran wa an tajma'u bayna al ukhtayni gis nga kenn du boole ñaari sœur di leen denc moo tax njaaloo la ci xaqiqa nga bëgg a am ñaari sëriñ ya bu boobaa yaa ngi ci zina mu ni kon na nga kennal gis nga xam nga kan mooy taalibe te sol si laay daanele sama kàddu bi cheikhuna Omar ibn Saïd al Fuutiyu al Kodewi di daje ak Sidi Muhammadun il Ghali sëriñ bi seen daje bu gàtt boobu lépp luy dund taalibe tënku na ci seen ñetti at yooyu gis nga sa maam Cheikh Umar bi muy jóge fii am na maqaama di gis yonent bi yaqazatan maanaam Cheikh Umar avant muy dem di seeti Sidi Muhammadunil Ghali xam nga am na fatxu ci tariqa bi am na fatxu am na cër ci tariqa bi ndax booba jàppe na tariqa ci Sidi Abdul Karim an Naqili Diallo ña nga daje ca Podor kooku moo jox Cheikh na Omar tariqa bi moo ko jox yoon ci salaatul fatiha jox ko sayfi yu mujarrad boo xam ni xisbul mughni bokku ci Cheikh Omar liggéey na ko at doog a tukki ba Cheikh Omar ànd ak may bi nga xam ni mawhaba la bu ko yàlla defal yàlla moo ko may rek mu ñëw rek joti ca yàlla am ubbiku waaye mi ngi wut nag nan lay def ba jot dëgg sirru amaana bi muy wut ak donnu asrar ak i mbóoti tariqa bi yépp ba alaaji Abdullahi Ñas Kawlax di seede mu ni Cheikhu Omar mooy Cheikhu Tijaanu ñi ñuul ñépp mu ni bi Cheikhu Omar bi mbóot mi duggee ci Cheikhu Omar la mbóot mi mu ni bi mbóot mi duggee ci Cheikhu Omar la mbóot mi génn ci ku weex dugg ci ku ñuul mu ni dootu génn ci ku ñuul ba ila an yarisallahu al arda wa man alayha mu ni loolu nan ko sante Cheikhu Omar tariqa bi heure bu ñu amee gan gu ñuul gan goo xam ni ku weex la ñu jox ko wormaam ak teraangam waaye sirru Tidjani mu ni du deñ ci loxo ñu ñuul loolu alaaji Abdullahi Ñas seede na ko ngir sababu Cheikhu Omar te gis nga ma nettali ma doon wax foofu te daaneel bi Cheikhu Omar demee ca ajam nga gis nga Cheikhu Omar ba tey bi mu agsee Màkka laajtewul kan mooy Sidi Muhammadul Ghali Sidi Muhammadul Ghali bi mu gisee Cheikhu Omar laajtewul ana Cheikhu Omar ndax gisoon na ko ci gént Sidi Muhammadul Ghali dafa mës a gént Cheikh Tidjane am benn xalifa bu tudd Omar ba noppi mu gént xalifa Cheikh Tidjane boobu tudd Omar ñëw mu am lu mu koy jox ci tariqa bi mais Omar boobu amaale maqaama mahdiyu en même temps ci gént gi mu xëy nag mu jub Cheikh Maulana Cheikh rek Cheikhu Tidjane ree ni ko xanaa sa gént gi la mu ni ko kooku sama taalibe la Omar lay tudd di nga ko gis mu ni ko li ma jaaxal kay moom dafa nekk mahdiyu te ak li ñu jàng ci mahdiyu ñun te Omar la tudd mu ni ko moment waxtu bi muy agsi ci yow dina tiim góoru yàlla yëpp ba not ba yéeg ci maqaamatul mahdiyu waaye dëgg-dëgg nekkul moom mooy mahdiyu mais booba maqaama mahdiyu lay agsee ci yow Cheikh Tidjane yëkkati jawaahirul maani jox Sidi Muhammadul Ghali ni ko yow di nga gis Cheikh Omar mais heure boo ko gisee nee ko maa ko jox hadiya téere bi te maa ko ko dénk pourtant boobu Cheikh Omar gane na àddina de Cheikh Omar
1797 la gane àddina 1828 la dem Fass Maulana Cheikh 1815 la Maulana Cheikh Fatou Cheikh Omar mi ngi aji 1824 keroog moo tax Cheikh Omar Cheikh Tidjane faatu na dund na ak moom 18 ans wala 17 ans ci lu alal aqal ndax boo seetee 1797 ku ci gane àddina Maulana Cheikh génn àddina 1815 18 ans boobu yëpp yéen a dundandoo waaye gisul Cheikh keroog bi muy ñëw bi mu jógee fii jaar Ndar di dem Guinée la njëkk a jaar fekk fa 360 waliyu bi muy dugg Guinée la ko rawxaanam wax ni ko yaa ngi dugg Guinée 360 waliyu ñi ngi fa 300 yëpp yaa leen raw 60 yi ñi ngi leen di gam-gamle waaye am na ci ñett ñoo xam ne jamono bii jot nañ maqaam boo jotagul boobu mi ngi dem Makka eggagul kenn ki mooy Saadu mu de leen Jàllo mooy maamu Saadu de leen Jàllo bii doon xëccoo Guinée kenn ki mooy Thierno Amadou Demiya kenn ki mooy góor gi Thierno Ahmad Damsi ñett ñi Cheikh Omar jëflante ak ñoom jommal nitu yàlla yi ci Fuuta Jallo Guinée boobu boo rombee fukki nit ci Fuuta Jallo ci Guinée waatal juróom-ñeent ñëpp waliyu lañ Cheikh Omar waxtu wii la dugg Guinée wan leen ci xawaariq ak i asraar lu nu mësul gis foofu la jaar nag mu jaar Mali dem Nigéria bi mu demee Nigéria ci lu yéeme mu dajeek buuru Nigéria boobu di góor gi santoon Balde bi mu demee Nigéria ci Ousmane Danfodio Ousmane Danfodé dégg nga boo demee ci aljawahir wa durar lii may wax di nga ko fa fekk bu Thierno Muntaga Cheikh Omar fekk ko Nigéria kooku Cheikh Omar dafa jëflanteeg moom asraar doo ko gis ndax buur la boo xam ni dafa rëy astaghfirullah sax ndax waliyu la waaye buur la boo xam ni waliyu buur la moom chaise bi mosu ko jug boo andee nit ki gën a rëy mooy ñëw ba fii mu sukk mu gis Cheikh Omar rek mu jug taxaw Cheikh Omar ni asalaamualeykum lu tolloog ñeenti kilomètre mu dégg baat Cheikh Omar fay Cheikh Omar ndax Cheikh Omar dafa amoon sirru boo xam ni waxam ak tànkam fu mu bëgg mu dem fa dafay dem bi Cheikh Omar waxee asalaamualeykum muy dégg baatu Cheikh Omar te boobu Cheikh Omar jub na ko ñeenti kilomètre bi Cheikh Omar tegee tànkam ci estratu chaise bi la ni bërit daw gàttandu Cheikh Omar di ko fóon daf ko fóon ba dalal ko Cheikh Omar toog doom ji song ko ni ko bàyyi di nga ma wax lu tax nga jug mu ni ko yow buur nga sa nguur yaa ngi ko donnoo ci sa baay fii nga toog nit mosu fee dugg nga jug taxaw te wëlli yu bu nekk mi ngi fi mu ni ko doom da ngaa gisul li ma gis kii bi mu duggee Nigéria la xotti pii yàlla bi di yéeg may yéeg ba mënatumaa yéeg muy yéeg keroog xam nga lu mu wax Cheikh Omar dama am benn lu ma lay warlul dama lay ñaan nga sama deret jaxasoog sa deret ma may la sama doom Cheikh Omar ni ko dama jublu penku te ñaan naa yàlla mu teel ma Cheikh Mouhamadul Ghali Makka ba ma agsi te yàlla nangu na ko jàppal na ma ko du fa jóge te mënuma jël soxna ci àll bi ci yoon wi mu ni ko Cheikh Omar ni ko dama lay warlul ni su ma tourné dinaa ko def mu ni Cheikh Omar yàlla xamal na ma ni booy tourné dafay fekk ma faatu waaye Cheikh Omar defal na ko ko ginnaawam
foofu la jóge dem dugg Misra Égypte dugg Misraam googu nag bi mu duggee Misra la ko rawxaanu tariqa bi wax ni ko pour nga traverser Misra nag faaw nga am ku la assuré te Muhammadul Iraqi lay tudd foofu la Cheikh Omar nag defe kéemaan ndax dafa dem xamagul kan mooy Muhammadul Iraqi mu dugg mu dégg ni mooy gouverneur bi te waliyu bu mag la Cheikh Omar bi mu taxawee di nuyoo ci buntam Muhammadul Iraqi fayul Cheikh Omar Cheikh Omar dani assalaamu aleykum mu ni ko am munsarifun am gayru munsarif Cheikh Omar ni ko munsarifun munakkir daf ni Cheikh Omar salaamu aleykum mu ni ko yow la kan mu ni ko ana mu ni ko man a Cheikh Omar Cheikh Haji Omarul Futiyu mu ni ko am munsarifun am gayru munsarif ndax kuy wàññiku nga léegi wala ku fi fara sax nga Cheikh Omar ni ko munsarifun kuy wàññiku la ba noppi munakkir Omar laa joo xamagul fa la ko dóore ay masala bayaaniya ndax boobu Égypte toll nañ ci mënoo tudd sëriñ mukk lu dul mbooleem funun yépp am nga ci taxassus mu laajanteeg Cheikh Omar nag Cheikh Omar dugg mu ni ko bu dee wóolu nga sa bopp maa ngi invité ulama u Misra keroog Cheikh Omar foofu la nekk di tontu ay laaj di tontu ay laaj di tontu ay laaj ba jant bi lang waaye bi leen Cheikh Omar laajee mënuñu ko tontu kenn ci ñoom bi leen Cheikh Omar laajee seen sikkim yi seen ñaq yi di wàcc benn boroom xam-xam ci ñoom ni ko yow sa papa mooy kan xanaa sa papa amul fi nga jóge mu ni ko sama baay bari na fa sama yaaya fa amul kooku nag moo jox laissez-passer bi Cheikh Omar demee Makka Muhammadul Iraqi moo ko jël jox ko Cheikh Omar fa lay duggee géej war bato ñuy taal saxaar ba mu wàcc Makka keroog laa ni nag bi mu jullee ci waxtu tàkkusaan mu julli ñaari rakkaa julli tàkkusaan sangu biiru ali def tawaaful qudum dafa taxaw maqaama Ibrahim rek seen Muhammadul Ghali mu daw rek song ko Cheikh Muhammadul Ghali gàttandu ko ndax ku ci nekk xam nga ni yaa yor sa yëfu moroom Cheikh Omar nee na keroog bi ma ko gisee laa ko jébbal sama nos wa sallamtu lahu nafsi xoolal ki toj àll bi boobaak léegi moo gis nit tey nekk jaam ci kanamam mu ni wa sallamtu lahu nafsi nee na ma sippi sama daraja ma sippi sama xam-xam xam nga Cheikh Omar ku teel a am wërsëg la ku teel a am jur la ci nag ci gàtt ci wurus ku teel a bëri wërsëg la ak mboolem luñ ko teralee ak yoon bi fi mu jaar Cheikh Omar jël lépp keroog la Cheikh Omar jox ko ñetti addiya dañu ko addiya bu njëkk bi sama addiya la man pour beesal gi nga may beesal ci tariqa bi yaa ngi dégg nekk sama sëriñ nekk al wasit al muazzam sama digganteeg Seydina Cheikh te yore sama mbir mu ni ko beneen hadiya bi dama bëgg dalaat njàng ndax Cheikh Mouhamadul Ghali mooy taalibe Cheikh Tidjane boo xam ne moom génnul Cheikh laxdari sax Cheikh ak ko jàngal léppam Cheikh a ko def mu ni ko dama bëgg ñu dalewaat ci laxdari anwaar yi nga daan jële ci dënnu Seydina Cheikh di dal ci sa dënn ma dékkuwaat ko an waasitati Cheikh mu ni ko hëddiyaa ma ngi nii mu ni ko ñetteelu hëddiya bi Tidjane bu yàlla bindati ba ba buf tay wal joxeel naa la ko hëddiya moo xam na ustaas yu bëri sawaruñ ci ndax doo ci ngéwéle di ci jaabante ñu lay jox xaalis ngay dugal sa poos waaye tem la boo xam ne da ngay liggéeyal Cheikh Tidjane tout court waxal ci charte tariqa bi moo waral nit ñi duñu gaaw a comprendre kii li muy wax lan la li ñu tàmmoon mooy nga gàmmul leen ci Cheikh fekk ni la nga wax moo ëpp solo gàmmu gi nga doon gàmmu donte ne sax wax ci Cheikh xol yi féex ñëpp kontaan def ci seen alal baax na lool waaye xamaale itam fi ngay teg sa tànk moo gën a wóor kon nag sëriñ yàlla yàlla sàmm yàlla yàlla aar
bëggoon nañoo nag tënk li mu wax pour ñu mën a fàttaliku li mu wax ndax dafa boole ñaar ba ñetti tam yoo xam ne boroom xam-xam moo koy def te du réer te moom def na ko comp lenn ci katmiya Cheikh Tidjani wax lenn ci charte tariqa bi jeexale ko Cheikh El Hadj Omar mu am solo lool benn amaale nañ ci rahamutiya ak rahamaniya bi jóge ci bu ñu tuddee tur waliyu yàlla wax na fi Cheikh El Hadj Omar lu bari waxaale fi ay waliyu yàlla yu bari yërmande yooya wàccaale suñu kaw te loolu moom moo ñu ko fàggul jazakallahu xayran